Zizou, Zinedine Zidane, Mamnar, l'ancien entraîneur del Merengue, borom nel bu reuy bi 100% sport mo dugg ci xibaar yi yam ci ñukay waxtane ñu ni kat ben vidéo bo xamanteni Zinedine Zidane lamu woné kat reyna donte sax neeku ci terrain ba ci biir terrain ba vidéo la buñu daldi vidéo Zidane woron ab fas nek ci ben ci getti diko jema tagat way dal jek say rek faso and ak Zizou ni jandjak faso and ak Zidane ni jandjak way dal Zidane fexé na ba maîtriser yaramam ba nga xamanteni bi namu mayto jël ba mom la ñepp di waxtane ñepp ni dal ci deug deug Zizou dafa garder équilibre ngir rek baña daanu jël bu koy gañ wala jël bo xamanteni bu ko daanu ñepp ni waaw daan na bay daan na mi ngi non fexé na dal ba nga xamanteni bi nam ko doxale dal ñepp ñay fatu le Zidane daan def ci terrain bi ba nga xamanteni dafa daan contrôler milieu de terrain mom kessé ci rôle muy faalé identité ay adversaire ko mëna doon bo ñëw mu wan ni la man na Zidane 100% sport ko heureusement fasu jek say ni jandang do mom bo bay waxal rek mom tiaf xam yalla mu daanu sa gaw nak teud sa tank bi nak baña juk lu am importance am solo lol fasiyene nek ci service Brésil ci Coupe du Monde bi 100% fo lol mo dira lol nak dafa dal aju rek ci la star bi le Neymar Junior Samba de Janeiro l'enfant de Sao Paulo nga xamanteni kat moma yi muy dund tubarikal au niveau individuel te nak su amé ñiap na rek dem ci mondial ba ci état bi le équipe nationale bi di Brésil senu kaddu dañu ko degg de bu ñepp ñu ni e deglu len kilifay wax 100% sport ndax lan Neymar Junior mi fasiyene tax ba Brésil bu waxe ñepp degg ko mu leer nañ nak ci asamanu doowa ba ci Qatar su continue ci anam gi 100% sport ñu ni lepp solo nak instant bi nekkul Neymar garder état technique ak état physique waye na fexé ba baña am benn blessure ginnaw trêve international ndax kat ñepp tam nañu di gis scénario bu metti bobu li ci atti mujjé def Neymar al heure buñu gisé ni mi ngi dox rek mi ngi bax Neymar ngi bax ñi ngi sentu ci li ak la Neymar ni kalap ñu ne nak na maytu ndax doole ji Brésil andal offensivement ndax doyna ngir mëna couvrir mëna neub seen point faible yi ñu amé 100% sport équipe nationale Brésil bi nak nekkul équipe bu complet dérit comme ni ko ñu bari bari fogué ci amateur football waaw amna ay ndara ñu nek ay ndara way sax nek génération parfaite ci nuñ ko mëna waxé way nak ci niveau collectif au niveau collectif situation bi dafa am différence lool ndax Brésil dafa yiti ro ci force bi mu amé ci ligne défensive actuellement lool sax tax ba ñu bari bari di sentir ni coupe du monde bi mëna ñu ko gagner ci lool sax ñuy xalaat dara côté offensif bi amul stick sa kacini doole rek la amé waye nak yeneen ligne numu demé numu demé lutax duñu xol ci milieu de terrain bi réalité bi nga xamanteni ñeen ñi gis nañ ko moy milieu de terrain wu Brésil bi amul doole ci la mu doy dir té nak suñu jamaano ak adversaire bu leen ëpp doole ci milieu de terrain bi comme France par exemple mbir mi dina démé nénéne budé compétence individuelle ak tamit force offensive bi lolu du am jariñ ci jamono yoyu lé ndax té bép équipe nationale bu tactique da fay fexé liggé ba ligne yoy le mu folli ko tek na lé nga xamanteni da fay maîtriser ay yefam diko doxal ci nam ko soppi té nak su boba dina fété ko Brésil dominer len ci lu yomba yomba yomb Qatar mi ngi taxaw ci kanamu Angleterre xamal len ni len fi kék la len fu bondé té nak waxtaan na neex borom kër li ñu bëgg mo fi am 100% journal daily mail nak da ji xamné ni équipe nationale bu Angleterre bi da ñu len téré ñu tek wala bok ñu def drapeau goor jigeen yi ci brassard capitaine équipe bi ci mondial Qatar 2022 bi ñu dékk 100% sport waxon na len fi leen Harry Kane amna 9 capitaine yu muy sonni pour rek nga di tak brassard capitaine yu amé drapeau arc-en-ciel di drapeau goor jigeen ci coupe du monde waral Qatar ñom néna doxuñu ci yoy doxuñu ci yoy kat lank nañu bu jëri ci nañu wone ni kat ñom islam lañuy dundu tay rew islam lañu rew arab islam lañu tan ak lool dafa dakko ak li leen seen diine jangal waye tamit dafa deppo sax ak society bi ñuy dund ak li ñu xam ko na ñu ni seeni goor jigen na ngeen ko tey na ngeen fex bu mu dugg Qatar très bien presse bu Angleterre bi ñay attaquer équipe nationale bu Angleterre bu baax baax moy ñu leen dara
kon nak ñu na Dery Sar sax dal di ñew di attaquer joueur équipe nationale bi ginnaw mais nga xamanteni wacc nañ sax jëm deuxième niveau ginnaw ba ñu ñaké seen digëne itéré ben bo ci dara 100% sport kon nak mu melni Dery Sar dafa dal di publier titré ko sax dal di du victoire du but du xalaat bu rafet monako atiam lolou le du ngeenel mom 100% sport way dal li ma mëna wax te mën ko wax moy ma ngi leen di jaajeufal di len wax na jere ngeen jëf yalla yalla fay leen bes bi dal taxaw ngeen ci wala ni kat seen bes la awma seen fay li ci xol bi de lam yi mëna ko tuddu way nak yalla xam nako yalla yalla fayal ma leen taxaw ngeen ñaan ngeen lam ngeen seen poche tay bëggu leen ko ko wax da mëne li lu koy fay Argentine 100% sport dana dugg ci coupe du monde bi duggé ciak yéré favori bu fess ngir gagner coupe bi té nak lolu pour la première fois danaka muy am depuis atu yag ñepp dajé ci ñi nga xamanteni dañuy chambar ak amateur football yi ñepp ca dajé lu neew la nak ngay gis kuy waxtané nan amna ay sikku yu am ci équipe nationale bi ci génération bi 100% sport tax ba Argentine nekk favori bu fess ci mondial Qatar bi bi ci ñek mo jëni dafa nek ben système bu complet di dépendre ci système collectif yamatur rek ci jeu individuel comme nam daan mel bu ñaaral moy plan bu leer nañ système bu leer nañ nga xamanteni bi kat dafa aju ci xalaatu entraîneur de Lionel Scaloni nga xam dafa am réussite ci créer identité wu équipe nationale bu bes ñu non bu ñettal bi moy style de jeu bi nga xam dafa gëna nas gëna rafet grâce à qualité jeu yi bu amé nak bu ñettal moy niveau exceptionnel bu bay ko ci l'Argentin Lionel Messi sa bu soore rek mayo tango yi mayo Argentine depuis atum 2021 da xamna ni kat ay fan yu mujj lay jouer and ko équipe nationale lata muy tek e dalam nak au niveau international Virgil van Dijk le défenseur hollandais défenseur de Liverpool 100% sport ma ngay accepter di nango way sax xamle ni kat mom xamna ni mom ci base de forme la nek ci ay cadeau nak la ko xamle mo ni man xamna ni man na def lu gën limay def ni ci noire saison bi nekuma tamit ku naïve suma def erreur xamna ko suma def ay erreur xamna ko tay xamna ni man bokku na ci jeur yi ëpp solo ci club équipe nationale bi té nak dama yéno sama responsabilité dama koy té li nak dafa nek défi mental sûrement ndax pression bu reuy la yékk nak nit ñi ah ñom ci lool la ñu nek té sax nit ñi dañ koy faté dañ jima woné fégnal li gën ci li ñu amé ci club bi ak équipe nationale bi en tant que jeune bu am solo critique yi may critique dama koy nangu dama koy supporter nekku nak lu yomb way nak I am happy ma ngi bax ci club bi waxtan nañ ci suñu biir honnêtement rawatina ginaaw mars suñu digé lata suñu digé nak Ajax kon liñu war moy concentré wu ci yoon gi nga xamanteni ñu ngi ci fi ci équipe nationale ak tam ci club batay mo delu suwat ci blessure bi am ci sapé équipe Blaugrana yi Barcelona ndax Catalan ñi ngi may xaar bëgg xam seen jeur yi blessé kat ñu muy dawé motax ba sax ma ci yaatal ndax ñi lañ ci wax ak ñi lañ ci wax lélé dafay xaw wuté 100% bi kon nak ñi 5 jeur yi Barça la ñoy blessé ak seen équipe nationale waaw Ousmane Dembélé ak Jules Koundé seen blessure ni re dawé moy Dembélé blessure bu oyof rek mom moko def dana delu suwat ci match yi rapidement Jules Koundé mom dana soxla wo 1 mois et demi manam dal wër ak genn war ta modi système ni wéy rek mi ngi non système moy wër ak genn war ngir mëna wër bu fils débat Jules Koundé ñoo dañu dal di amé ay blessure lool lèr bu ko défé ñoom dañu absenté plus de 1 mois manam dal gatt mo doon tok wër ku sleuf bu dé ko ku lé di mais fils débat dina tok wër ku sleuf Franck Rey mom dina disponible ak chef ci match buñu dékkul ndax blessure bu ko dal graw Ronald Araujo nak mom moy ki amé blessure bi gëna metti mom ndax dafa am blessure musculaire kon nak mi ngi non général bi dafa dal di confirmer ni kon Ronald Araujo dafa am blessure musculaire té lu mëna nek lañu opéré ko jëmono jojo nak médecin yi sax ñu ngi confirmer ni del suwatu Ronald Araujo di jouer ci at mi danaka rek lu impossible Milan dafa nek ci problème bu reuy gina blessure sen gardien bi kon nak Milan choc bu reuy dal sen kaw gina blessure sen gardien bi nak di Mike Maignan
ak équipe nationale bu France bi seen digënté ak Autriche la woon ci Ligue des Nations européennes. Journal Le Parisien dal di xamné nak Mack Mignane Millé dina wal ginnaw terrain ci diiru 2 japp 3 semaines manam dal ñaari ay bës japp ñet ay bës ndax blessure bi ko dal rek ci tanki bi kon nak gardien bi lé dina dal di wuté jogante bi Milan fassiyene jouer seen digënté Chelsea ci Ligue des Champions waté fassiyene wuté seen digënté Juventus de Turin ak tamit Empoli ci Calcio Championnat Italie 100% sport ay way Mali ak mbolem rek ñi nek ci yeneen groupe yi ndax kat li mo jot ci appel jot ko ci vocal yegg gi na 100% sport ag na ci yeneen groupe yi sawan na bawan na yeen ñepp rek ñi vocal lu wala ñi ñaan ak ñaarum ñepp yalla yalla fayal ma len takka daw ma seen fayal.